mbokki Sénégal déglu leen le 21 janvier ñu dem arène nationale ànd ci ak Bawol production Assane Ndiaye andil ñu 5 grands combats yu doy waar yaakaar naa ni min ngeen loolu ak Bawol production ay ndaanaan lañu grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang deuxième édition drapeau maître Pape Sène avocat à la cour président du comité sénégalais des droits de l'homme mbokk yi Assane Ndiaye yemul foofu Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal du koy boole ak Maurice Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songane Gueye Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé ak yeneen 5 combats préliminaires yu nar a neex lool Bawol production ni mbokk yi du ma wér ci bés bi benn yoon ndax sama ay sponsor gunge nañu ma ETDR établissement Touba Darou Rahman Huile Jador Boisson King Harmonia kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu damaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aaday di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaale leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab feeti ginnaaw yàlla na leen suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir ñu tukki nekk ci diaspora bi ak fépp fu ñu mën a nekk ci bitim réew yàlla na leen fa suñu borom defal teranga ba ñu jël siwaat fii ci biir réew mi investir ndax yaakaar naa ni tukki neex na waaye ñibbisee ko dax mbokk yi nee na leen saa su ne nii na leen koy defalee le 21 janvier nee naa leen benn xew-xew moo am muy lan Assane Ndiaye borom Bawol production moo fa woote 5 grands combats nee naa la ku ñëw arène nationale di nga bëgg ndax ki nga xamante ni yaakaar naa ni mbokk yi làmb namoon na ko muy Kaw Cissé bu Dalifor war na faa jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy góor gi étudiant bu Tëngéej waaye ki nga xamante ni mbokk yi mooy étoile bu Jolof war na faa jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Baye Waly bu Tëngéej yemuñu foofu Caatu Montagne war na faa jàkkaarloog Siteu bu Songane Gueye waaye ki nga xamante ni mbokk yi nee naa ni làmb namoon na ko lool muy kan Ablaye Ndiaye bu Robert nee naa la bu ñu ko waxee xel yi dem ci Yékini bu ñu ko waxee xel yi dem ci ki nga xamante ni mooy Manga 2 suñu ko waxee xel yi dem ci Joal war na faa jàkkaarloog Maurice bu Sénégambia grand combat war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy BMW ak Petit Niang ñu war a bëre drapeau bu riche drapeau boo xamante ni yaakaar naa ni ku ne bëgg nga ko bëre muy lan drapeau maître Pape Sène avocat bu mag bi ñu koy ndokkale bu baax a baax di ko ñaanal ñu àgg ceeg jàmm mbokk yi ma waral ñëw tey fii ci Grand Médine yaakaar naa ku ne Grand Médine na lamb ñëw jël si kenn ci xale yi koo xamante ni war na caa laale mooy kan étoile bu Jolof l'adversaire de Baye Waly war a waxtaan ak moom lan la nar ci digganteem ak Baye Waly borom Tëngéej Badou duñ def lu dul dox dem ci ki nga xamante ni mooy étoile la champion waxtaan ak moom nan la préparé bis bi digganteem ak Baye Waly aca Badou ñu dem xool mbër ak mafia bi topp ma dem. ñu ngi lay fay. yaa am jàmm. ñu ngi sant borom Touba bu wér. waaw ñu ngi si kawam di wax 11 billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Thierno Ibra Faty ndaamal daaru sunu wasila di nuyu ñëpp di la nuyu tamit di la sant di sant site bi di la wax pare nañ. pare ngeen. pare nañ. Baye Waly ngeen am de borom Tëngéej. waaw kooku xamuñu ko sax amaana ñun sunu mbër lañ xam te doomu Grand Médine lañ te dafa am loo xamante ne moo ñu yëkkati si làmb ñun làmb lépp lu teraanga di am ñun si ñun la gën a baaxew ndax ñun si banlieue bi fii lañ dëkk. lu toll ni Grand Médine moo la su mbaay fii boo ko waxee nekk na dëkk boo xam ne dëkk cosaan la maanaam ñu ko ràññeewul tamit xam nañ ko nit mun na fi bañ a ñëw nit mun na fi ñëw mais fii ku fi dugg da ngay xam ne fii dëkku làmb la du ñaanaat nag moo la su mbaay di wax ñëpp nañ si ñëw jàpp di wax làmb ji ñu jëm làmb ji ñu soxal la dafa am làmb yoo xamante ni dañ ko ñàkk kon làmb ji daf ñuy jaral di woowaat 100% Grand Médine yëpp. mais seen adversaire moom neen du leen may dara Baye Waly. ñun soxlawuñu lu ñuy ñaan. waa Tëngéej pare nan saraxuwuñu saraxal ndongo wala mu siif ak dooleem si xel ak xam-xam ak mën lu ñuy def ak ànd booloo. mais nee na ñoom ñoo leen gën a pare. waa pare yàlla rek moo pare. ci côté yëpp. non bu dee foofu ñun taxaw nañ samp nañ tànk yi ne ngeen yaram bi taxaw dëgër këj di wax ma la su mbaay bërëga si mbartal la puus mu dem puusul mu dem Grand Médine dafa bokk si làmb. mais nee nañ dañoo ñëw pour jël primo ku dàq mobiliser xam nga dañoo teg trophée pour ku dàq mobiliser nee nañ ñoom dañ koy jël si. sañta bañ da nangooy ndeyam ku bàyyam am piscine du fay bu dee mobilisation rek bàyyi ko si Grand Médine. billaay wallaay wa taalaay su leen neexee ñu parier si làmb ji su leen neexee ñu parier si mobilisation bi
man Grand Médine laa dëkk te suñu wootee ñëpp dañuy ñëw ndax Grand Médine dafa nekk ginaar boo xamante ne ginaaru petaaw la ñun am nañ couleur bu ne ñun ñëpp dañuy supporter parcelle bii dañuy supporter Grand Yoff dañuy supporter nga génn Padois bi dañuy supporter Soprim bi Cambérène bi comprendre nga bu ñu paree dañuy génnaat ay Diamaguène ak feneen Tivaouane Peulh Kër Massar gaa yëpp dañuy supporter ndax Grand Médine moom moo xewle rek waaw loolu feet la loolu bokkul loo xamante ne dañ ciy wax lu bëri quoi maanaam di ñaanal Grand Médine drapeau buñ téye yàlla nañ ko sunu borom sàmmal ba may ñu dégguñu fi nga xamante ne dégguñu fa benn dëkk ndax lu dëkk yëpp am mooy fii ndax bu dee xool rek fii la ëppee baax après tamit xam nga di santaat ñëpp di woowaat ñëpp nag di woo Grand Médine cat ba cat di woo mafia yi di woo waa banlieue 13 di woo mafia bi di woo waa Wuteng di woo waa Bopp Coor di woo waa Sanzala bi di woo waa Waalo di woo Grand Médine ñëpp di woo parcelle 1 ba 26 di woo waa Cambérène di woo waa Grand bi di wax ñëpp ñu ñëw ñu jàpp si làmb ji di wax am na solo di wax tamit man la su maay xam nga ñu ngi masaw suñu rakk yu fi manqué booy nekk si kaso bi ñu ngi loolu mbër dina ci ñëw waaw ñu ngi ñaanal ñëpp di leen wax ne mobilisation bi la 21 bii la dimanche bii di ñëw si kàttanu borom bi yow bi fi ñëw ñëwaat fi te boo fi ñëwee di nga xamante ne Grand Médine am na beneen méthode bu ñu taxawee si làmb ndax Grand Médine dëkku làmb la suñ ñëwee kii am na solo dimbali mu waaye kii sama mbër bi Pape Modou Lo xam nga ñoom wax fi ñoom Yékini Junior ñoom Kama Junior kon fii dëkku làmb la quoi macha allah na gars yi génne ñëw ñu soutenir sama rak kii suma mbër la ku gore ku ñàkk am na solo ku gore ku ñàkk ki ñaan di wax gars yi nañu génn ñu xam ko kii mooy Étoile Jolof mu ngi si dynamique bu baax na gars yi ñëw jàppale ko la su mbaay mu génn fu mu nekk macha allah am na solo ñu ngi woo ñëpp nag Baye Waly ñun dañ lay dande billaay wallaay xam nga loolu sax macha allah loo yóbbante Baye Waly Baye dañ koy daan rek ndam ne Grand Médine la dëkk fii la jëm si waaw waaw mbër loo wax yow bu yéexee ñu door ko mu daanu de waaw bu yéexee ñu door ko mu daanu bu bëree day ñàkk bu bëree ñàkk rek mu ngi noonu Badou gis nga gars yi loo wax yow waaw Baye Waly waajalal rek le 21 nga xam ne am nga adversaire xàmmee nga ma nag bërki dem daje woon nañ signature ba tey man maay waxoon naa la signature ba dañ lay dóor dañ lay daan tey waxaat naa la ko le 21 incha allah da ngay ñàkk billaahi ngay wax Baye Waly lu mu indi fekk fi gën a wow kong la tegal nii xeeru lu mu indi waxal la xeeru géej wow kong la def barki Seydina Muhammad billaahi wow kong bu tàcc bi yaa ngi nii kii daa mel ni lamb ji da koo jàpp te demagul fenn mbër looy wax Baye Waly yow non dal jàmm rek billaahi waaw dal jàmm rek quartier bi mu dëkk Tëngéej jàmm gën la tudd waaw mais noonu la affaire yi moom lamb la rek waaw di ko wax lamb la rek affaire moom bu ñëwee moom lu mu wax rek ñu ngeer ko quoi bu neexee day xaar su yàggamtee Étoile la koy dóor mu daanu bu yàqamtee day dóor mu daanu su jàppee tàng bi Étoile bës ko comme Mbondoor mu def boo ñaa Étoile noonu la koy def noonu la demee nag booy wóolu nga Étoile de barki yàlla moom sama mbër la moom mbëru GM la te fii la juddee fii la yelloo te man maa ngi koy ñaanal yàlla moo am ndam di woo ñëpp di woo Grand Médine maa ngi woo waa Parcelles 1 ba 26 di ko nii man damay dem stade yow mi waaw looy yóbbu stade dégg naa tuus rek ngay def damay dem fecc lu ma neex lu ma neex lay fecc foo dëkk yow man fii man ko dem Fallou ñebe laa dëgg ni looy maye tey loo ñuy maye tey kii yu ma kooku de naa ko may Baye Waly naa ko may lu metti naa ko danga koy gauche droite ba mu bëgg a dee dana Étoile bàyyi ma da koy noonu gauche droite escape crossé moi Étoile wooy baal ma wuy maay dee wool waa Grand Médine am na solo dine waa Grand Médine dina woo si combat bi may woo ñëpp may woo sama yaay ak sama papa waaw ñoom naan ñi dem nañ liggéey armel yi maa leen woo bu baax ay te kontaan nan ma nga noonu mbër siyaar naa la waaw naar ñu ngi lay fay amusu bi la inawali yàlla jërëjëfe yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant Sénégal bu baax a baax di sant monde entier di nuyu waa Grand Médine fi ñu fekk baax fi nga xam ne mooy suñ lépp suñ aar suñ cosaan suñ lépp Grand Médine amul lenn lu may Grand Médine fu ñu dem rek drapeau bi la ñuy yóbbu rouge blanc bi di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di nuyu ñu fi teew nii ñëpp ñi nga xam ne tey dañu bàyyi seen liggéey nii ñëw gis nga Baye Peul
xam nga ñoom ñëpp ñëpp dañu bàyyi seen liggéey ñëw pour rek Grand Médine ñoom Grand Médine moo leen ñor kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ay ñoom Maro Ndiaye xam nga ñoom ñëpp ak grand Adelaide surtout waaw ay grand Adelaide ñoom dañuy sonn ci ñun parce que amuñ seen fay ñun am ay mbëru ndaw lañ kon suñ bàyyee seen yitte yëpp di ñu doxal ci naaj bi dañ leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di nuyu sama gaay yëpp nekk fii nii ñoom Fallou gaay yëpp ay ñoom Ibrahima Sow xam nga ñoom papa xam nga muy juyee parcelle nekk sama xarit sama doom nday Alaaji Fall ñëpp ñoom Diaw Limine Sarr ku lim da ngay juum daal ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu sama waa dëkk waa Jolof waa Jolof maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen woo ci combat bi waa Kaaji xam nga sama waa dëkk waa Kaaji xooxool dooji Linguère mbalaxe mboy naan kàlloo si nguy jéere ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen woo di woo waa Kër Massar sama fans club bi fa nekk ñu ngi préparé lu doy waar xam nga di jël nuyoo di ko teg ci loxo góora ñi nga xam ne tey xam nga ñoom tey sama lépp ñoom ñoo ko yor góora c'est Omar xam nga aada xam nga waali xam nga ñëpp daal ñu ngi leen di woo bu baax a baax di leen wax waa Kër Massar xam nga nañ gën a waaj xam nga xam ne le 21 seen bés la rawatina waa Grand Médine foofu sama fans club laa fa am mais fii laa fekk baax Grand Médine suñ lépp Grand Médine la suñ lépp Grand Médine la di leen woo bu baax di woo mafia yëpp di ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw parce que tey am na ci nit ñi nga xam ne tey suñu nit la ñu di ñaanal waa Koso bi bu baax a baax parce que tey am na ci suñu nit yoo xam ne tey dañ doon sonn ci ñun nekk doomu dëkk bi waaw tey lu xew Grand Médine tey da nga leen lu xew Grand Médine tey da nga leen di gis xam ne ñii deretu Grand Médine la moo nekk seen yaram comprendre nga kon ñooñu noonu tey bu leen caab féetee ginnaaw ñooñu dañ leen di ñaanal di lancer message tamit xam nga ñu jàppale ñu ci bu baax a baax lu ci mel ni Moussa Thialaw xam nga gars yi ay Boy Saw xam nga ay déranger xam nga ñooñu tey dañ nekk tey ñi nga xam ne tey dañu féete woon fenn fi quoi te dañ ñu manqué ñu leen di ñaanal xam nga ñu génn ci jàmm ñëwaat nekkaat suñ kanam ñaan waaw yàlla na leen seen borom génnee di ñaanal ñu génn àdduna tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax waaw ku ci mel ne ay caam xam nga waaw moo ñu doon defar ay tiset di ñu defaral lépp kooku noonu kon dañ koy jaale waa jàmm gën bu baax a baax waaw tey xam nga jàmm gën la dëkk mais tey gars yi tiset du ñu defar tey xam nga gars yi fa la ñuy dem yóbbu ko mu defaral leen kon kooku ñu ngi koy jaale bu baax di ko jaale ay mbokam di ko jaale am di jàmmam yaa ngi comprendre di woo waa buntu Pikine tamit sama surtout loolu waaw parce que ñoom dañuy jënd bolok waaw noonu la demee waaw parce que dagg bi lan ñuy war a dem kii tamit mi ngi noonu d'accord di nga woote bu ñuy tëj incha allah mais mu mel ni combat bi am na fu mu tollu gars yi lan la adversaire bi la wala demee noonu. waaw adversaire parce que tey comme li ma ko wax signature bi rek man lu ma ëppal solo mooy lamb ji ma wane ci sama bopp muy ci côté mobilisation comprendre boo xoolee sax dafa dagg wax ji xam nga ragal mooy def loolu xam nga waaxu wax ji affaire yooyu noonu. mais man gis nga la ragal non loolu la non bàyyi waale bu arbitre sifflé ñu tëj barrière yi étoile Jolof ngay wax de. bàyyi waale déggagul mu ñël de. man yabuma ñii nekk nii sama ginnaaw barki Seydina Mouhamed yabuma leen arbitre sifflé man may am lu may xef wala lu may lii. étoile ki ngay waxal 7 combats ki ngay waxal nii 7 combats 7 victoire la. waaw loolu yëpp dëgg la. ndaanaan la parce que tamit ndaanaan la parce que xam nga man tey boo gisee ma jël ko sax tey dama ko jël ba pare tey xam nga ñu bëri naan ma ki nga jël parce que tey ci ñaari lamb yu ma jugee saison bii nii comprendre nga ñëpp xam nañ yow xam nga bu baax ci lu ma jugee yaa ngi comprendre kon dama ko jël sax gars yi naan lii lu tax ma jël ko moom mooy adversaire yu ma waroon bëreel ñoom ñoo am combat te fii boo xaaree yaa ngi comprendre da ngay gën a tardé looloo tax ñu jël combat bi. kon bañ a ane balance moo tax nga jël. loolu la bàyyi waali loolu la te bu arbitre sifflé incha allah le 21 yàlla moo am ndam nag moo am ndam ñu ngi koy ñaan mu may ñu ndam mais ñun luñ liggéey xam nañ ne du pour bàyyi waali pour lu ci kanam la. du pour bàyyi waali mais sa adversaire xam nga ko bu baax laataa nga koy. waaw man xam naa ko nii rek parce que tamit champion la wax dëgg fa yàlla dama koy nangul champion parce que bu defuloon dara. deful dara duñ ko lii ku def 7 combats 7 victoire champion nga. xañ na tey turam tey samay gars yi ñoo ko xam nga moo demeewul noonu rek mais wax dëgg fa yàlla champion la. ndaanaan la champion la. xam nañ ne mu ngi def ay preuve am looloo tax ñu jël ko. mais seetaan nga bëreem xam nga li muy bëre. non wax dëgg fa yàlla man moom du ma jël mbër sax di sóoraal li may liggéey laay lii xam nga ànd ak waa école de lutte Boy Gandiol surtout ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa école de lutte Boy Gandiol ànd ak tey champion yi fa nekk yaa ngi comprendre di nuyu suñ papa Magum Mbay tamit kooku noonu amuñ fayam
kooku noonu suñ papa la suñ xarit la suñ lépp la soo amee combat day mel ni moom moo la gën a bëgg combat bi li may wax ñii xam nañ ci dara comprendre nga day bàyyi léppam kon kooku noonu ñu koy lii di nuyu waa école de lutte booy Gandiol bi lu ci mel ni tey ñoom caatu piol di nga nuyoo bu ñu dañ leen ni lii rek parce que man tamit waaw xam nga ñooñu tey ñoo jàpp ci contact lépp waaw ñu ci mel ni tey ay ñoom caatu piol ay ñoom 16 21 ñoom bombal ñoom abu parce que man ñooñu laa am équipe bi laay tiitaroo comprendre nga di ñoom 16 21 ñoom Ousmane Ngom suñ papa Magum Mbay ñoom Bonis ñëpp daal mbër yu fa nekk. waxal ak Baye Waly neen da nga koo jël pour daanu. non Baye Waly moom man li may wax ci moom bëriwut li ci des bëreetut yaakaar naa combat bi ñu ko daree préparé yàgg na ay 4 mois presque ñu ngi préparé combat bi bàyyi suñ lépp kon loolu làmb ju ñu ñor la comprendre nga bàyyi suñ lépp yaa ngi comprendre kon yaakaar naa Baye Waly li wax ji bëreetut dimanche bi di ñëw la. mën naa ne dimanche bi di ñëw le 21 yàggatul waaw bu yaakaar naa buñ summeekoo dinañ xam ne liggéey nañ bu arbitre sifflé incha allah luñ liggéey dinañ ko wane amul lu ñu xaar ci moom wala lu ñu sóoraale ci moom dañuy ñëw pour dem tëri incha allah bu neexee yàlla loolu la ñuy yóbbu. mais nee na ni mu la dirigé keroog ci signature bi nee na da nga ko gis xaw a lox nee na ni mu la dirigé le 21 noonu la lay dirigé arène nationale. Baye Waly signature bi man su ma ñëwee taxaw Baye Waly su ma ko fixé xool ko nii man góor foofu laay xamee ragal la wala am na fit. loo gis signature laa koy xam su ma ko fixé naar yaa ngi fa woon man su ma gis moom nii lañ toogee jàkkaarloo su ma ko fixé mu wàccee bëtam étoile ngay waxal de. da nga koy xool mi dama la bëgg laa lay wax barki Seydina Mouhamed fii mënoo fi dëkk di ragal. mais moom it Tëngéej la dëkk de nee na Tëngéej ragal. non moom fu loolu moom la concerné quoi wax dëgg fa yàlla mais man moom pour man ay kii nii sax di sóoraale gars yi xam nañ ne ba ci biir géew bi coow li lu muy bëri doo gis ne kii nii dafa xof day ñëw nag yàlla nag moom moo fi nekk. loolu lu ko def ci étoile. yàlla waaw non loolu moom mooy gëm li nga liggéey rek. parce que tamit bu ñu amee combat duñ tëdd di nelaw ñun suñu amee combat bu ñu amul yëpp ñu ngi internet xam lu nekk suñ kanam kon kooku noonu tamit boo liggéeyee ba pare mënoo liggéey xam wóolu li nga liggéey ba pare dem dugg ci géew bi di ragal suñ Baye Pël mi suñ papa bii nii barke Seydina Mouhamed lu leer la lay wax da lay wax fii nit du fi dëkk di ragal kon ñun duñ takk nii yóbbu rouge blanc bi ba pare laa lay wax nga xam ne drapeau bi cuubu deret bu tuuru moo gën drapeau bu cuubu ñu dem foofu di loxal xalaatuñ loolu. barke Seydina jàkkaarloog yow moom Baye Waly. non waaw li may wax nii man dama koy wax pour samay supporters mais Baye Waly man lu ma seq ak moom arbitre sifflé ne nii génn suñ diggante loolu laa seq ak moom. du ma sequma ak moom ay wax ju bëre ak ay détails. arbitre sifflé génn suñ diggante ma jëflanteeg moom li may jëflanteeg moom loolu laa seq ak moom. li may wax nii pour ñii tey samay supporters ñii tey di sonn ci man looloo tax may wax ci moom yabuma leen. yàlla nag moom ndam yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam mais man li ma liggéey ak man li ma gëm ne man Baye Waly du ma téye man xam naa ko. mais adversaire bi Baye Waly adversaire bi nga am nii ak adversaire yi nga daan am. am na différence. waaw parce que tamit man moom yàlla moo ma nattoo man làmb bi ma fi nekkee sama bii mooy sama 8e combat man làmb yu ma jël yëpp parce que Seydina Mouhamed dañ naan tey nga dee man musuma am làmb sama booy naan ma lii su adversaire bi summeekoo ma summeeku dañ naan étoile lii lu mu jël ba ci ambourage bii ma jugee nii. dañ naan dugg na ci lu waaw ba ci ambourage bii ma jugee nii tey loolu noonu man sama gëm ne tey làmb tey su ma daanul ay champion du ma nekk champion parce que Seydina Mouhamed loolu laay doxaale moo tax tey suñu ma waxee adversaire du ma xalaat lim def damay jël adversaire bi ànd ceeg sama waa écurie ak sama papa Magum Mbay di liggéey xam dayoo adversaire bi ñu liggéey ci loolu noonu suñ demee yàlla may ñu ndam loolu la ñuy liggéey quoi waaw mais pas ay di sóoraale parce que tamit fi ñu bëgg a dem la waaw. mais nee na côté mobilisation moom doo am dara da ngay xaar. mobilisation moom yaakaar naa ne lambu ji nu ci gars yi di waajee nii yaakaar naa ne mosuñ ko waajee benn lamb te incha allah bu neexee yàlla le 21 incha allah di ngeen gis lu doy waar. du doy waar parce que Grand Médine Kër Massar yaa ngi comprendre waa parcelle 1 ba 26. Grand Yoff comprendre waa Buntu Pikine Mafia yi waa banlieue 13 Wuteng Popu Thior. mais Bopu Thior yaa ngi koy soobale mais Bopu Thior waa Pikine ko. mais non Bopu Thior. non yow mais naar Bopu Thior maa xam nekkul Pikine. naar bàyyi ma waay te daw lee. fii lañ ko piraté. lu leer laa lay wax. Bopu Grand Médine daam Bopu Thior. non naar buñ duggoon léegi bu ma la nee Bopu Thior da nga naan fii nag mooy original bi. Bopu Thior bee garaaw na de. Grand Médine boo bëggee dégg-dégg am nañ lépp. macha allah am nañ lépp. comme ni ko Pël waxee rek autorités yi la ñuy tàllal loxo
ñu jàppale ñu surtout loolu. parce que dinañ ñëw nga woo autorité bi yow kay di nga woote tey ba doyal. incha allah mais sa digganteeg promoteur bi Assane Ndiaye. lu tax mu choisir la ci biir xale yi tëggal la seen diggante. waaw man moom macha allah bi ma jugee ci Ambroise ba léegi presque adversaire yu bëri ñu ma ko doon proposé mais tamit man du ma jël loo xam ne tey suñ nii sama staff àndun ci. loolu moom moo taxoon boobu ba léegi sax tey ñu jël bàyyi waale affaire yi parce que adversaire yu ne proposé nañ ñu ko. yaa ngi comprendre mais su ma laajee kenn bañ sax damay xoolaat parce que man du man mais tey staff lañ am parce que tey kii sonn ci yow kooku noonu tey mënoo am dara wax ko mu ne la noobul def lii ngay insister ak moom loolu moom moo taxoon boobu ba léegi liiwun yoon bu ñu Assane Ndiaye contacté tamit proposé ñu bàyyi waale ñu xam ne champion la te ndaanaan la comprendre nga te affaire yi xaarul ñu jël ko loolu moo ñu booleeg moom. macha allah waaw Assane tamit waaw comme ni ma koy waxee rek di ñaan yàlla tamit lu mu sentir ci ñun ba tëgguñu yaa ngi ko mu gis ci lu raw ci njortam quoi benn instant loolu rek lañ koy ñaanal waaw di ñaan yàlla bésam bi yàlla def ci ndox bu sedd mu am réussite totale quoi. am na solo xam naa bàyyi waale fi ne kii ay étoile xelam yëpp a ngi ci woo gaay pour ñëw jàpp ci li nga xamante ni mooy la 21 ñu bàyyi la nga woo gaay rek. waaw surtout loolu waaw naar di leen santaat bu baax di sant Bawol TV bi yëpp waaw parce que tamit waaw di leen ñaanal waaw seen lii bi dem ba nekk. keroog dama fàtte signature bi dañoo gis nga def geste bu nice jël sunu yaay Fatim Dabakh ndeysaan ñu koy ñaanal sunu borom yërëm ko xaare ko àjjana nga jël drapeau am indi ko fa sa digganteeg moom lan la woon. bilaay waaw surtout loolu la ñu waroon a tijjee sax mais fàttali nga ma ko loolu la ñu war a tijjee parce que boo xoolee drapeau yeeg yëpp loolu lañ ci def maman Fatim Diop Dabakh ñu ngi koy ñaanal yàlla fu mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jugee. ci barke Seydina Mouhamed parce que tey loolu noonu ñu def dañ ko defal étoile defu ko pour lii man dama ko defal pour mbër yëpp. keroog ñëpp nga ko def waaw defal ko ak lu làmb parce que tey ku doon sonn ci ñun la. tey amul benn mbër bu dëkk Grand Médine bu doon bëre wala parcelle ak yeneen secteur tey loolu moo ko defee sax ay petit ñaag yëpp gis naa tey seen réaction da ngay xam ne ñii nii tey maman Fatim am na fu mu jaaroon ak ñoom kon loolu ma def noonu man defuma ko pour man mais dama ko def pour ñëpp def ko tamit loo xam ne parce que maman Fatim Diop bi mu semaine bi may bëreeg Pape Thiam ci semaine boobu noonu la ma invité yaa ngi comprendre ci semaine boobu la génn àdduna kon kooku noonu man du ma ko fàtte parce que tamit ñun ay nitu kóllëre lañ comprendre nga loolu du ma ko fàtte looloo tax ñu delloo ko njukkal yaa ngi comprendre tuddee ko bés bi yaa ngi comprendre rendre ko hommage yaa ngi comprendre di ñaan tamit luñ ko liyal tey yàlla def tey xam nga yàlla na nekk ay drapeau parce que loolu dañ koy fàttali rek waaw noonu la demee. mais étoile kuy idolam ci làmb. waaw man sama idole ñi fi nekk ñooy sama idole mooy ñi nga xam ne tey Grand Médine lañ dëkk parce que ñun amuñ dara lu fëkk suñ bët parce que Grand Médine am na lépp ay ñoom Albouri ay ñoom Thiatou Piol ay ñoom Agogo ay ñoom Tafa Mada suñ ay ñoom Mori Cargo yaa ngi comprendre ak suñ grand Pape Morlo parce que ñun dañ doon dem écurie Birame Ndiaye di téye ay ngemb ak di lii ak ay lii di seetaan contact tey yooyu moom moo ñu dugal ci làmb kon ñooñu tey duñu leen fàtte comprendre ay ñoom Baye Pël ñii li ma lay wax lu garaaw laa lay wax nii ay Baye Pël ñii di leen seetaan nii ñuy bëre nekk ay champion ñun loolu moo ñu dugal ci làmb ay ñoom Yékini Junior waaw suñ grand suñ lépp waaw ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla loolu ñoom moo ñu dugal ci làmb. Yékini Junior daa bàyyi bëre moom. non bàyyiwul bëre sax mais dafa voyage rek xam nga affaire yooyu noonu waaw. voyage dina ñëw. macha allah mais gars yi da nga ne léegi ay parcelle ak ay Grand Médine amuñu duñu ay ragal mais waa Bawol nee nañ parcelle ay ragal lan parce que Modou Lo daa war a jël Tapha Tine. waaw loolu xam nga loolu moom Modou Lo instant bi pour l'instant nii amatul lenn lum ñu desel Modou Lo lim kii woon ak ñun ñëpp defal nañu ko roi des arènes lañ ko doon laaj andil nañu ko defal nañu lépp instant bu ko neexee sax bàyyi. bu ko neexee bàyyi waaw instant mooy choisir mooy xool. yaa ngi comprendre moom mooy xool lu ko neex mu def ko parce que instant bi ñun amatul lenn lum ñu desel andil nañu roi des arènes yaa ngi comprendre liñ doon jooy yëpp ci yenn combat yi ñu génn ñëw na géreel ñu ko kon yaakaar naa kooku dañ koy bàyyi ak ban. Tapha Tine lamb la gars yi ko sax. ah non lamb la bu jotee rek mooy loolu. moom ne am lu ngeen di bàyyi xel ci Tapha Tine. moom pare waxul bëriwul ak Tapha Tine mais tamit loolu réglage la rek lu ci mënul lii moom su dee pare na pour jël ko promoteur yi kii ak yooyu noonu loolu day taxaw su dee waaw loolu la demee. am na solo ñu bàyyi la nga woote. waaw surtout loolu. waaw Maron Ndiaye. mooy woote. kuy woote Maron. yaay woote. aja mu ngi ñëw. Maron waaw. kii mooy Maron Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moom lañ doon jàllale sànq moog Baye Pël parce que ñoom dañu nekk symbole ci dëkk bi. barke Seydina Mouhamed te xeebun mbër bu ndaw
xeebuñ mbër bu mag xeebuñ dara yaa ngi comprendre tey mënoon nañ ne étoile bu xeebu bii nii yaa ngi comprendre tey dañuy dem nekk ci leneen mais bu ma leen woo dañoo bàyyi seen yite yëpp kon ñooñu amuñ seen fay ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax yaa ngi comprendre waaw di leen sant bu baax di leen gërëm di sant waa dëkk bi surtout di sant waa dëkk bi sant sama booy yi yaa ngi comprendre waaw di sant tamit waaw Youssoufa Niang ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko woo ci combat bi di ko wax combat bi combat mobilisation la combat bi soxlawuñ ci dara naar xam nga lan lañ bëgg ci combat bi bolo gi ticket yi ñu jënd ko may booyi ticket yi ñu dem stade ak kaar yi lamb ji loolu lañ ci bëgg man séentuuma ci xaalis séentuuma ci dara nan ma jëndal bolo gi parce que Seydina Mohamed ñu may boo yëpp ticket yi ñu dem stade mobiliser parce que lamb ji dañ ci war a wane suñu bopp comprendre nga kon lamb ji ñu ngi ciy woo autorité yëpp di woo Youssoufa Niang Tidiane Diallo ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax day jàgg jàpp suñu combat mais ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci di woo Ahmed Thiam ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax di woo président Mbaye Diégui président ASC Grand Médine di sonn ci Grand Médine nekk jàmbaar yaa ngi comprendre ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax gis nañ ni mu taxawoo doomu Grand Médine yi kon ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi di woo ñëpp grand papito borom États-Unis doomu ndey Ciram ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi di ko wax na ci dugal loxom comprendre nga di woo Mortala borom Italie inte 22 waaw moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bu baax moom day jàpp ci làmb yi ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ñu ngi koy woo gis nañ taxawaay bi comprendre nga waaw te daana ci jàpp nag mais combat bi dañ ko gën a soxla bëgg nañ nga jëndal ñu ay bolok booy dem stade Guindo ñu ngi lay yóbbanti ci Pape Malick Ndour Brise ñu ngi lay yóbbanti ci Pape Malick Ndour Maron Ndiaye tamit la même chose parce que mook Baye Paul ñoom ñii ñëpp wax dëgg fa yàlla ñoom ñooy taxaw ci yooyu noonu di ci dox xëy na sax ñu ngi ciy dox seen i démarche mais dañ koy woo rek comprendre nga gën koo soññu quoi comprendre nga waaw di leen woo bu baax a baax a baax di leen gërëm grand Adalay tamit ñu ngi lay woo bu baax ci combat bi kooku moom dañ koy bàyyee yàlla parce que moom tam kenn du moom barke Seydina Mohamed day sonn ci ñun di sonn ci ñun billaahi di sonn ci Grand Médine ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax waaw bu baax da koy dilli sama signature bi may dem moo ma sañseel bu jugee Europe du ma namm dara waaw kon kenn du moom yaa ngi comprendre depuis sama premier combat ba léegi billaahi wallaahi taalaay kon kooku noonu daf ma jàpp lu dul dara kon kooku ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di woo seen waa kër bu baax a baax a baax ñun ñoo jàkkaarloo kër mais dara ñaawul seen waa kër ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñoom Pa Lay ñoom mère Ndeye Maguette yaa ngi comprendre ñoom Ndiaga Lay ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax Awa Lay seexam comprendre ñoom Rama ñëpp waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaw di woo waa Buntu Pikine waaw waa 26 tamit ñu ngi leen di woo ci combat bi Mame Diarra borom inte 26 doomu Ndeye Maron Ndiaye ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax Go Faye ñu ngi lay woo ci combat bi parcelle 1 ba 26 Mansour Ba waaw ñu ngi lay woo Mansour Ba waaw Mansour Ba borom jàmbaari Sénégal doomu ndey Mori Cargo tamit waaw parce que ñoom tamit ñu ngi am nañ mouvement bu am doole waaw ñu am nañ mouvement bu am doole boo xam ne Mori keroog rek mi ngi may wax pour dañ fiy woote réunion affaire yooyu parce que Mori moo leen gérer fi inte 22 waaw mooy mouvement jàmbaari Sénégal noonu la demee nag waaw noonu la demee ñu ngi koy waaw na ci ñëw jàpp moom it affaire yooyu noonu di ko teg ci loxo Mori Cargo ak Papa Sow waaw ñu ngi koy teg seen loxo bu baax a baax di woo waa Buntu Pikine Maam Góor Kenkaare kooku tamit moom it sama premier combat ba léegi lu mu gàtt day jënd benn 20 bloc comprendre nga Maam Góor Kenkaare maa ngi koy woo bu baax a baax borom inte 22 maa ngi koy woo di woo waa place bi yëpp di woo waa Buntu Pikine waa Buntu Pikine maa ngi leen di woo Abdoulaat borom Buntu Pikine maa ngi koy woo combat bi dañ cee war a jàpp bu baax a baax jaaykatu pneu yu nekk Buntu Pikine yëpp jolof-jolof yi maa ngi leen di woo bu baax maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci combat bi parce que tamit ñun amul lu may jolof yaa ngi comprendre di woo ñoom Lengse comprendre nga ñoom Morsay ñëpp képp ku nekk Buntu Pikine rek grand Abdou Kap yaa ngi comprendre di woo Amfal borom mëdër yi Amfal ñëwal nga jàpp ci làmb ñëwal nga jàpp ci làmb parce que ñun naar loolu rek lañ am instant bi ci làmb yi gars yi ñëw jàpp ci di woo sama waa dëkk bu baax a baax a baax di woo autorité yi di leen wax ñun ay doomu Jolof lañ comprendre nga ay doomu Jolof lañ ñun suñuy bëree dañuy bëgg ngeen di ci jàpp bu baax a baax lu ci mel ni grand Abdou Ndiaye transitaire maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi ñu ngi lay woo bu baax ci combat bi nga ñëw jàpp ci di woo monsieur le maire di woo madame le maire Maymouna Dieye ñu ngi lay woo bu baax a baax suñ madame le maire bi tamit moom it da ciy jàpp bu baax a baax a baax da ciy jàpp yaa ngi comprendre di ko teg ci loxo grand El Hadj Guèye ak Pathé
grand El Hadj Gueye ak Pathé sama mag wax dëgg fa yàlla ñoom chaque lamb tamit dañuy ñëw dugal ci seen loxo kon ñu ngi leen di woo bu baax ay ñoom Kéba Diédhiou ñëpp ñu ngi leen di woo Lamine Diassé Lamine Diassé woo ñëpp lamb ji lamb mobilisation la moo tax waaw di woo nag ñëpp fépp fu mafia nekk maa ngi lay woo bu baax nga ñëw ci dal jàmm comprendre nga ñu mobiliser dem stade arbitre sifflé li war man maa leen ko desel incha allah bu neexee yàlla waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant tamit sama doomu ndey sama xarit sama lépp Alaaji Fall waaw ak papa comprendre nga ñoom tamit maa ngi leen sant bu baax a baax ay ñoom Fallou kenn ay ñoom kii Jaw ay ñoom Fallou ñebe moom dama koy bàyyi yàlla moom it kenn du moom su lamb ji taxawee xam nga day lépp lay bàyyi. ne ci lamb ji di sant Pape kii kenn du moom Pape bu Albouri la nag. moo taay moo Albouri nag dañoo dër bi la quoi moo Albouri waaw non loolu après peur la koy réglé. am na solo mbokk yi di woo Cheikh Omar maa ngi koy woo bu baax a baax di woo tamit suñu waa kër. tey lu ci mel ni tey sama grand yi tey ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla tey buñ kiiyee fii tey ñoom ñoo ñu poussé tey lu ci mel ni tey ay gaynde ñu ngi jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo yi comprendre nga di ko wax mu jàllale ko ñëpp yaa ngi comprendre waa Kër Massar tamit encore une fois maa ngi leen di santaat bu baax ñoom góora waa kër gi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay lu ci mel ni ay ñoom góora ñoom Cheikh Omar ñoom Penda yaa ngi comprendre ñoom kii ñoom nu mu tudd sax. ñëpp nga bëgg ku déggul sa tur maa dagg étoile. ku déggul sa tur. ñoom ñëpp parce que ñooñu tamit dañuy jàpp ci lamb yi comprendre nga di kii sama rakk tamit Lamine Sarr ñoom tamit dañuy sonn ci affaire yi ñoom Abbas booy ñoom ñëpp gis nga instant bi ñu ngi waajal seen i tiset ak yooyu fan si club bi 100% étoile bi. 100% étoile bi maa ngi ko leen di ziar bu baax. yaa ngi comprendre jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ci loxo kii. di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo kii waay ci Alaaji Samba. moom 100% grand meeting nga bëgg a tudd tey bi moom 100% bi moom moo ko géré comprendre di woo waa parking stade surtout mafia bi yëpp maa ngi leen di woo waa parking stade borom deux roues yi ñëpp ñu ngi leen di woo mécaniciens yi képp kuy mécanicien deux roues ñu ngi lay woo ci combat bi ñoom Abdou Ndiaye ñoom naata gaa yëpp ñu ngi leen di woo ñu géré ko étoile woo na ñëpp étoile bu Jolof woo na ñëpp pour le 21 janvier incha allah ngeen ñëw jàpp ci combat bi ku déggul sa tur maa dagg étoile mais bëggoon na amoon na yéenay tudd ñëpp képp ku koy jàppale rek amoon na yéenay tudd la na ñëpp ñëw jàpp ci combat bi te xam ni combat bi combat la boo xamante ni bu neex la ci moom waa gis nga rouge blanc laa laal non faruma de faruma bàyyi waali faruma yaawoo ngi noonu yaawu kenn du moom yaawu ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi sa waa kee doomu dëkk bi la doom yaay jëlal ma lële ñuy bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu la directeur Omar Sané waaw borom Medina Gounass borom Guédiawaye nee na leen suba lañ war a badu moo noonu gaa yaa ngi noonu kookoy yaaw gaa yi bëgg nañ ko bu baax a baax ndeysaan moo noonu xew-xew bi nee naa leen le 21 janvier la étoile bu Jolof Baye Wally ak yeneen combat yoo xamante ni yu neex lay doon incha allah di bëgg bu baax directeur Omar Sané borom Guédiawaye borom Medina Gounass nee nañ leen suba incha allah la ñuy inauguré li nga xamante ni mooy BRT bi mu koy waaj bu baax a baax moom la directeur ak waa Medina Gounass ak waa Guédiawaye ku ko xam nag xam nga ko bu baax xam ngeen Omar Sané de ci côté mobilisation ak ci côté jàppale li nga xamante ni mooy askan wi di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf